del deglu del xol feeling dakar sip bi lay jox information yu leer Aïssatou Penda Diop voyante bu mag bilé nek ci guédé way golf en face cité Aliou Sow ci croisement Bécio numéro téléphone 77 376 31 52 mo len di may sen émission préférée lu mesul am Sénégal am na nak Coupe d'Afrique ñew na fi ci Sénégal ndjay ginnaw bi nga xamé né gayndé Sénégal yi jënaw nañu ak ñi nga xamné ñom ñoo di les pharaons d'Égypte dal di len di duma ci dem ci Coupe d'Afrique bi ñent ci ñaar lañ len duma ci mbirum séri penalty ganaw bu ñu tembo wé ci bir jonganté bi kenn duggalul sa morom ñu fubal lu tollu ci téméré minute ak ñaar fuk yo xamné jot nañu ko jonganté ci la arbitre bi sifflé légui nak jeexna dañuy dem ci tir au but lu way am jël lolé fofu lañu jaar Sénégal daldi gagné ndam li indi ko fi ci Sénégal gis nañu gaay ak nañu doon dundé bobu lepp émission bobu lepp extrait ba ci mek ni mi nga xamné mom lañ ci mujjé ku ci melni président de la République gis nañ ko ci benn télévision mu tok di sétan ginaaw bi nga xamé né ci la Sadio Mané raté penalty bu ñëk bi mom mi di président Macky Sall gis nañ ko mu dar bopam yëkëti ay loxom tek ko ci bop ba way taxul mu décroisé wël aw sétanam la def bo mu daldi jeex mu def déclaration woné mbékté gi mo am ci li ñi nga xamné ño di gaynde Sénégal yi waye itamin nak woné fiexté gi mu ci andal bon appétam daldi décréter ni bisu lënd bi kenn du ko liggéey férié lañu koy jappé bon appétam dafa na ronde dem ci île du Coma ngir mën léna rendre visite waye lolé lepp daf koy annuler dafa fasiyé ñew fi ci Sénégal téru gaynde Sénégal yi ngir woné mbéktém ak contentement gi nga xamné mom la andal ci limu ci li nga xamné ñom lañu defal indil ñu ndam lu reey li lé mom mi di Mariam Faysal mom itam gis nañ ko ci mbéd Dakarou Ndiay muy jibila and ak nit ñi kenn ku ci nek di ci nap ak mom mom Mariam Faysal première dame ñu bari diko wayal nan ko awa yaay suñu yaay lolé moy li tax ñepp jël yeuf dal di ko koy jaglél ñi nga xamné ñom ñoo di ci célébrité ñom itam kenn damu ñu dess ku ci melni Queen Bees ci bisub final bi ci le génné ben clipam tuddé ko olé lé bir clip bobalé ma nga tay bak ak di way gaydé di len xamal ni len mëss def ngeen fi lo xamné kenn mësu ko fé def ñil ngeen ñu ndam lo xamné kenn mësu ko fé indi mu melni Queen Bees dafa yegoon li xew dafa yegoon ni tax gaynay dañuy jël ndam li indi ko mu génné ko ci bisub final gi gannaaw bu mu ci daggé ay teaser diko wone ginaaw bi teaser yoy yep jallé indi na clip ma tuddé ko olélé ñepp diko sétan diko bravo mom bi di queen bi gis nañ ko ci ben sinap bo xamné ma nga ci bir esnat bu cameroun ba gannaaw ba gay ndey jëlé ndam li muy joy joy yu metté metti joy boy sir xat mom queen bi kenen ki joy ci ndam li ñu am mom modi wali balago sek ci monument de la renaissance fa liñ doon amalé fan zone bi gëna mak ci sénégal fofé la daldi tok mom di wali balago tour ay ronga ñam ginaaw bi sénégal amé ndam ginaaw bi nga xamé nak mom wali balago sek ginaaw bu match bi jéxé mo warono yegg ci kaw sen bi ngir mëna bëggal jaagaay mom wali lamu wax mom modi na bu sénégal jël loon ndam li ma yegg ci kaw sen bi dana jafé lol le waye gëna bu jël nako nak sant nañ ci yalla bu baaxa baax mom mi di gone ak faramaare gi tourna ay ronga ñam ngir victoire gi nga xamne mom le sénégal jël jaglel ko aw askanam wali balago sek neena begg nañu contane nañu ci ñi nga xamne ñom ñoy ji suñu gaynde yi kenen ki ci tokalat ay ronga ñam moy pap sidi fall animateur bu mag bi nga xamne mo nga fofu le ci 2 tv mom mi di pap sidi fall gis nañ ko mu tokal ay ronga ñu takko takko ginaaw bi nga xamne jël nañu ndam ni mom pap sidi fall mënatul won tey bopam ngir mbekté gu jegg gi tayo gi ñi nemeku ci mom luñu nemeku ci kër ñom cheikhou kouyaté mom lañu nemeku ci sénégalais bu kër cheikhou kouyaté mom ñafa nekkon mu ñi won tey sen bop mu ñi won tok mu ñi won taxaw way ginaaw bañu jëlé ndam li gis nañu ño xamne tokal nañu señ rongañ ba ci bay ci cheikhou kouyaté la mu ñëk wax mo modi sant nañu yalla bu baaxa baax top nañu ci ba dal di koy jot ginaaw ba cheikhou kouyaté mi nga xamne waxon na bugul bayyi kan bi te indi wu fi ndam li mom di cheikhou kouyaté jëfé na ko nonu le mom bay ji di papa cheikhou kouyaté gis nañ ko mu yëkëti kaddom di sant yalla bay itam nak di bek ci ndam li nga xamne mom lañu am ba tax na dem ci sen buntu kër ga wone nañ fa ambiance bu doy war te yeme image yi doy war te yeme ñu koy partager ci internet bi jëmono jilé Sadio Mané mu jël coupe bi teud ak mom ci kaw lal bi makali du Koulibaly ak Cheikhou Kouyaté ñom ñep gis nañu le di jël coupe de Afrique bi gaddu ko daal di teud ak ñom ci kaw lal bi ñu photo le ñom ñep sen pose yoy le jëmono jilé mom lañuy waxtane ci réseau social bi ñu doon wax ci réseau social bi muy serigne ñi ñu jappé ay serigne ta ay charlatan lañu ñom ñep ñu taxaw naan Sénégal du dem quart de finale mba sax mu jël coupe bi nak dañu leen yaq mënu ñoo dem fenn mënu ñoo sori ñom ñep légui lañ leen di wax mom moy lan ngeen di wax wa koñ ba gannaaw ba yeen ñi neewon quart de finale sax duñ fa dem bay ag fi na légui nak romb nañu final jël nañu coupe bi te coupe bi ñew na fi mu dëkk fi ci Sénégal la dëkk te aksi na fi ak jamm ñu ngi koy dalal jamm bobu lepp coupe motax sa la temps yoy le ñu bari di leen wax nak ana seeni cadeau gi fan la fété lan lañuy wax wa koñ ba ak itamin nak lan lañuy netali bu ñu démé seen koñ ñom mu sa la temps yoy le war nañu mëna tecc seeni gemmiñ sa internet ñu bari bari lool lañuy addu jamono jilé internet yu bari dañu japp ne sa la temps yoy waratu ñoo wax waratu ñoo jar
leader dara fi ci Sénégal gannaaw ba katch nañu ay katch yu toy xep dañ leen wara sepp san ni leen ñu bari ñu ngi sakku ci président de la République mu jël stade bi nga xamné moy stade olympique ba nek ci Diamniadio ñu war ko ubbi ñu tuddé ko Sadio Mané ndax ta Sadio Mané moy seigneur du football noné lako Macky Sall waxé néna Sadio Mané moy yalla football kat mo leen mën fu té mo leen fété kaw lolé tax na mu bañu bari ci Sénégalais ngir mëna jukkal ki du Sadio Mané ci li nga xamné mom lañu défal ci mbékté ci njambar gi mu wone ci fit bi mu wone ci jom gi mu wone ba indil ñu ko bifé ci Sénégal ñu dal di koy délo ñukal jël turu stade bobalé moy stade olympique ba am ci fa nga xam modi Diamniadio ñuy inauguré ko tuddé ko Sadio Mané gaynay tay ji la ci altina ji wacc nañu ci aéroport militaire bi nga xamné mom modi Léopold Sédar Senghor fofé la leen président dalal ginnaw bi nga xamé né wacc nañu indi nañu coupe bi jox ko président mu yëkëti ko and ci ak mekté dal di jaajeufal Aliou Cissé jaajeufal gaynay jaajeufal opposition bi ndax té néna bi ndam li amé ñom ñëpp ñoo ñëw dal di taxawu ci ndam li ndax ñom mom limu bëggal équipe bi mom ñom opposition bi lolé lañu bëggal équipe bi ba tax na mom président de la République sante na ñëpp sante na wa Sénégal sante opposition bi sante équipe bi bon appui tam bravo len ne len nak li ngeen ñu dafal loué la motax leug la len jox rendez-vous ci palais ba yeen ak sen aslan na ngeen ñew ci bir palais ba ma dal di len di takal ordre national du Lyon te xamne it mérité ngeen lo raw lolé la mom di président de la République neena li rek ngeen ñu digonté def ngeen ko lama len waxon itam defal ngeen mako indil ngeen mandam li fi ci Sénégal coupe d'Afrique gi jël gi ñu ko jël tax na Sénégal jamono ji ñepp ang koy bëgg ak diko fété ba ci mère ak pay ñepp koy fété jamono ji fo tourner ci bedd Dakarou Ndiaye ñu nga accueillir Lyon yi amul fenn fu way mëna jaar ngir ay nit ak auto yu bare bare yo xamne ay auto yu takko takku la ñepp taxaw ngir accueillir Lyon yi Sénégal yi ngir mën leena bravo wax leen jaajeuf ci lu rafet li nga xamne jot nañu ko def indil ñu ndam lu reuy fi ci Sénégal nima ko baxo defé ci samay cadeau mbass ma ngi dess di wéy ci suñu rew nañu sallo mesure barrière yi takku suñu masque baxna raxas suñu loxo baxna gel hydroalcoolique baxna ndox ak sabu baxna ndox ak eau de javel baxna moytu rat rat lo gi baxna moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baxna samonté ak distanciation sociale gi baxna li ci dess nak sama yon nekku ci jëlé ngeen jëf yeen équipe nationale ci ndam lu reey li besuba ak jam Aïssatou Pende Diop la voyante du peuple le mythe de sa génération borom gis gis pour soli bangi ni Aïssatou Pende Diop da fay set ci pétaw set ci kurus set ci alcorane ba ci sax jakarlok yow ba ci téléphone lu la neex mu dadi la ci sétal yu ñu amé jafé jafé ci walu mystique daf daf nek ci yow da nga amé ci rap sonal le da nga bëgg sey da nga bëgg am ay keuy papier yu leer nañ ba nga jëm ci wërse ko ubbiku dañu la tecc dañu la yakal yépp ñu la jaaxal ci sa aduna jokol ak Aïssatou Pende Diop ma nga ci gëjë wa golf en face de Aline Saou qui croise ma bécho 77 376 31 52 Aïssatou Pende Diop nénala amna ay bag mystique yu doy war amna yeneeni ciangat yo xamné boko xasse basango jarotu ngay dem fenn koku moy Aïssatou Pende Diop la voyante du peuple People, sport, politique, feeling Dakar. Yangi feeling Dakar. Feeling Dakar. Notre plateforme d'information.